mbokki téléspectateurs yi mbokki internet yi nga xamante ni yéen a safoo Xeweul TV te di ko seetaan sa su nekk asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu ginnaaw ba ñu sant yàlla julli ci nabiyuna Mustafa sallallahu alayhi wa sallam maa ngi leen di nuyu bu baax a baax di leen ziar di leen dokkeel di leen jeexal di leen tatagal waaye di leen baalu ak bu baax a baax di leen ko baal tey sàkku ci boppam bi subhanahu wa taala mu daal di ñuy boole jéggeel ginnaaw bu ñu nuyu suñu ay kilifa diine di nuyu suñu ay kilifa aada dañuy daal di wéy rek bu ci hôpitaux yi seen malade yi ñaan na leen yàlla rek ñu daal di wax bu ñibbi seen biir kër waaye bu ñu fa jógee dañuy dugg ci maison d'arrêt yi fekk fa ñi nga xamante ni caabi da leen a fayte ginnaaw ñu ñaan na leen yàlla rek ñu daal di génn foofu ñu nekk ba daal di dellu seen biir kër njaboot ndaxte àdduna lu dul jàmm lu nekk jàmm ko gën te jàmm ci la lépp xaj mu mel ni yéen ci seen biir émission Xeweul matinal ngeen ko am tous les lundis et les jeudis di ci ànd ak seen sista seen doom Khadija Sall bu Serigne Babacar Sy tey nag sama plateau dafa riche macha allah ndaxte dama am gan gi nga xamante ne ndaanaan la laf cat jàmm ci moom ki nga xamante ne àdduna ko bëgg muy Serigne Bass Bamba Xeweul Serigne Bass Bamba Xeweul ma lay nuyu bu baax di la ziar. jërëjëf soxna Khadija di wax auzu billahi mina sheytaani rajiim bismillahi rahmaani rahim barke borom Touba barke borom Touba barke borom Touba jërëjëf Serigne Salihu jërëjëf Serigne Salihu jërëjëf te Serigne Salihu ginnaaw bu ñu santee yàlla julli ci géeri Seydina Mohamed ñu ngi sant Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul di gërëm sunu sang ba Serigne Salihu Mbacke di gërëm bépp kilifa diine boo xam ne mi ngi ci réew mi ak bitim réew di ñaanal yàlla président Macky Sall yal na ko yàlla defal jàmm ndax bu amee jàmm réew mi am jàmm di wax asalaamaaleykum mbokk àdduna bépp rawatina waa Sénégal ñu ñaan suñu nuyoo bi yàlla na fekk yéen ñëpp ngeen nekk ci jàmm jërë ngeen jëf soxna Khadija ñu ngi lay nuyu di la sant di la bég di bokk ak yow plateau bi di sant bu baax a baax a baax. waaleykum salaam wa rahmatullah Papa Bass ma ngi lay nuyu di la ziar. di am mbégte contentement di la dalal fii ci sama biir plateau. tey nag mu bëggoon ñu waxtaanee li nga xamante ni dafa lëmbe réew mi lëmbe àdduna bi li nga xamante ni mooy problème Ousmane Sonko bi nit ñi naan am na wala amut Ousmane Sonko mi nga xamante ni moom la daal mu wéete ko ba set wecci am na wala amul nag borom bi subxanahu wa taala rek la daal di leer kon ñu daal di lay bàyyi rek nga wax ñu loolu yoon nga ko gisee ak noo ko jàngatee. waaw ni ma ko gisee daal mooy comme ni ko nit ñi gisee rek ndax mbir la moo xam ne mu ñaaw la ci dégg-dégg lu ñaaw la ci gis-gis dëgg la am du dëgg nag yàlla moo xam dëgg la ak ñi nga xam ne ñooy àttekat yi ak enquêteurs yi ñoom ñoo xam waaye daal soo bëggee dégg-dégg daal ñun daal ba juddoo ba léegi mosuñoo dégg politicien bu ñu jiiñ maanaam koo xam ne day sàkku réew mi ñu jiiñ la mbirum viol nekk na daal lu rëy a rëy loo xam ne coow li nag bari na waaye coow li mën na cee ñàkk ndax coow su baree rek dëgg réer coow su baree rek ci pénc dëgg dafay réer moo tax nañu bàyyi coow lépp bàyyi ñi nga xam ne ñoo war a leeral mbir mi comme dañ koo tuumaal tuuma nag mën naa nekk dëgg mën naa bañ a nekk dëgg comme fi mu nii kenn mënta wax dëgg la kenn mënta wax du dëgg ndax àggugul fa mbaxane doon na benn kon nag nañ teey xam ne Sénégal ñoo ko moom bu dee Ousmane Sonko moo def nañ ko teg li ñuy def ñi def li bu dee deful it ñoo xam ne tooñ nañ ko maanaam te tooñ nañ ko wane ne kii kat deful dañ koo tuumaal ka nga xam ne nag moo ko tuumaal ñu teg ko ay daan yoo xam ne boo ëllëgee kenn dootu tuumaal kenn. Ousmane Sonko ak li mu am ci dëkk bi pouvoir bi mu am ci dëkk bi nekk autorité est-ce que tamit viol boobu ñu koy ji est-ce que tamit dëgg la ndax nit ñi dañoo xeeb moo viol mais viol dafa nekk moo bi nga xamante ni moo bu rëy a rëy la. Ousmane Sonko kilifa la ci réew mi kilifa la ci dëkk bi. waaye da ngay dégg am na benn waykat bu ne kilifa dina juum surgaam dina juum. dëgg la ni ko dul juum amul ci àdduna bi di nga ko dégg. kon fii ma waxee daal kenn mënut a wax Ousmane Sonko moo def kenn mënut a wax deful waaye daal comme yàlla def na tuumaal nañ ko woo ko ne ko ñëwal nga wuyu si jël nañu ki nga xam ne moo ko tuumaal ñu déglu ko ndax benn lay pàkk la moom it ñu woo ko pour mu ñëw lay na ñëw wax ni mu demee bu dee moo def. gaa yi dañ ko xam bu dee deful gaa yi dañ ko xam mais jëlul coow kilifa nag day juum surgaam day juum ñëpp ay juum ci àdduna ndax nit motul. dëgg la kon nag bu dee moo def. na dem wuy ji bu dee deful na dem wuy ji te ñu bàyyi coow li. mais tamit comme ni nga xamante ni noonu la nekkee autorité ci réew mi ñëpp xam ko est-ce que tamit yoon la muy dugg ci salle de massage yi di fa massé rawatina jigéen di commencé est-ce que jullit sax laa jullit war na dugg ci salle de massage yi ba jigéen di la massage ci bu nekkee góor ga. waaw loolu moom du yoon loolu moom ko def nga bàkkaar même bu fekkee tuumaalul la maanaam def nga bàkkaar sa diggante yàlla suñu borom ndax yàlla suñu borom dafa tere jigéen góor jox jigéen loxo
maanaam jox loxo rek ne asalaamaaleykum loolu yàlla da koo tere kon nag ndegam yàlla moo la tere nga nuyu jigéen waxantuma la nga tëdd jigéen di la maase maanaam di jël yaramam maanaam loxoom di ko diw sa yaram loolu moom bàkkaar mënu koo paase loolu moom bàkkaar bu rëy rëy la du Ousmane Sonko du keneen képp ku ko def rek def nga bàkkaar bu rëy góor mooy maase góor jigéen na maase jigéen bu ñu bëggee jàmm ndax yàlla bi muy wax ne bu leen jege njaalo dana bu leen ko jege waxul bu leen ko def bu leen ko jege sunu maam ju baax ji maam Abdou Aziz Dabakh yàlla yokk leeram dafa amoon ay doom yu jigéen yoo xam ne dañuy ñëw di ko nuyu maanaam te dañuy ànd ak seen i xarit seen i moroom yu ñu bokkandoo fi ñuy jànge mais bi mu xoolee xam ne su ko doomam nuyoo doomu jàmbur ñëw nuyu ko dina mën a nuyu doomam bàyyi doomu jàmbur dafa maase la ay doomam yépp ne bu ma kenn nuyooti ngir lan moom doomam bu ko joxee loxo dagan na ko mais doomu jàmbur bu ko joxee loxo araam na ko moo tax nag mu boolee doomam yépp maanaam ne bu ma kenn nuyooti ku ñëw ne asalaamaaleykum ñu ne waaleykum asalaam nga dem sa yoon yàlla dafa fiir sa doom bu jigéen bu amee 2 ans bu amee 7 ans l'islam tere na la nga koy uuf sa doom bi nga xam ne yaa ko jur bu jigéen l'islam tere na la nga koy uuf da ngay gis nit ku nekk ci oto mës naa koo gis ndeysaan femme jigéen bu am ful la dafa toog ci oto bi fees oto yi bi mu feesee nii mu yore benn doomam bu jigéen mu taxaw benn ku góor ne ko in ma uufal la ko mu ne ko bu baax na mais da ngay gis ñoo xam ne daan in ma uufal la ko nga jox ko sa doomu uuf te loolu dëgg xam nga góor ak jigéen safara ak caas la. dëgg la. tànk daganul la safara ak caas la moo tax dañoo war a moytu jigéen kilifa yu bëri jigéen moo leen daaneel. wàlliwu yu bëri jigéen moo leen daaneel. dafa am loo xam ne jigul kilifa moo tax kilifa yi dañoo war di moytu. ndax lii dafa soof dafa ñàkk fayda fan yépp Ousmane Sonko moo tëddee xale bi day waxul dëgg dañ ko koo jiiñ dañ ko du dëgg sonal nit ñi wit fi mu ne coronavirus bi fàtte nañ ko te xoolal li muy rey fan yi wallahi ñàkk gi fàtte nañ ko wallahi jaamu yàlla gi fàtte nañ ko maanaam xoolal coronavirus bi fàtte nañ ko ngir lan dégg naa am na ay terroristes yu ñu jàpp boor xaw ma ban yu ñu jàpp xaw ma ban dëkk fii ci Sénégal fàtte nañ yooyu ndax lan Ousmane Sonko moo tëddee xale bi tëddeewu ko moo ko tëddee ñàkk fayda yi ci autorité bu toll ni moom ni ñàkk fayda yi amul autorité yàlla ci boppam gi nga doomu aadama du àdduna neexul yàggul te gis nga dañoo defee ne àdduna bu ñu deewee rek après ñu dañuy dem feneen déedéet am na beneen dund bu ñuy dundaat gi nga nit ñeenti étape la am ñeent benn sa biiru waajur bu jigéen bi nga fa nekkee da nga fay dund nga génn ak nga ñëw dugg àdduna boo duggee àdduna muy ñaari étape nga duggaat beneen étape muy barsax maanaam bu ñu la suulee bàyyi la ci biir bàmmeel bi ñëw delluwaat suñuy soxla moo nekk barsax mais 4e étape bi moom mooy bisu pénc maanaam bu ñu yàlla dekkal ñu war a jàkkaarloo moom mu àtte ñu étape yooyu yëpp étape bi nga nekk sa biiru yaay foofu da ngay bàyyi sa bopp ak yàlla mënuloo sa bopp dara yàlla moo la fekk di la defal ay xéwal. dëgg la. étape bi nga nekkee ci àdduna boo demee ba am ñaar ba mësër léegi nag yàlla pare na ci yow. yaay dem lijjanti sa bopp. ci ci wërsëgu yàlla di ko jëli. ndax wërsëgu yàlla dañ koy jëli. dëgg la. léegi nag étape bi nga duggee ci biir barsax étape bi nga jël sa jëf moo la fay fekk. étape bi ngay demee yombal xiyam it sa jëf yi nga yoroon ci biir barsax moo la ngay yóbbaale yombal xiyam nga kuy dekki ku nekk doomu aadama buy dekki bu nekk lépp lu mu def ci àdduna ci lu baax da koy téye lu mu def ci àdduna ci lu bon da koy téye di nga gis ñoo xam ne dañoo tiraan ni nangu këram kër gi dañ la koy yenn yombal xiyam étage bi dëgg la moo tax di nga gis ku yenn étage boo xam ne di tërëf ak moom yooyu nag dafa jar di sóoraale mais malheureusement gars yi xooluñu loolu ñoonam li dekk suñu kanam rek la ñuy xool waaye daal nit wax dëgg yàlla lii la yàlla tere da nga koy bax ndax yàlla lu mu la tere soo ko bawul gis musiba kon su ma déggee say kàddu bu baax a baax jàngat ko Ousmane Sonko amul droit dugg ci salle de massage déedéet am na droit dugg ci salle massage mais amul droit dem jigéen di commencé am na droit dugg ci salle massage mais amul droit dem jigéen di commencé mais tamit est-ce que tuumaal gi ñu ko tuumaal moom mu taxaw weddi ko tax na ñu bañ ko tëj dama ne weddi taxul ñu tëj ñi nekk kaso bu yëpp weddi lañ
ñi rey nit ñi tux yàmba ñi fóon cocaïne ak héroïne ñi violé ku ci taxaw ci baar tribunal doo ne maa def di nga laaya lay wut avocat lu ne nga dugg ci mais juge yi dañ liggéey ba xam ne yow coupable nga tëj ci kaso bi amul ku ne ci kaso bee boo ko laajee mu ne maa def defuma la ñuy wax yoon nag mooy lijjanti yaa def ak defoo boo defee ñu tëj la boo def ñu bàyyi la nga dem mais jël coow li bu la wooy dama nga woy ji dëgg la ba tey moom muy wax que ni moom dañ ko tooñ daal koy porter plainte mais moom tamit dafay porter waat plainte ci li nga xamante ne loolu ko xale bu jigéen bi tuumaal waaw xam nga am na ci droit am nga droit ñu def diffamation jiiñ la loo xam ne du dëgg nga dem porter waat plainte am nga droit waaye nag comme yow am nga sañ-sañ dem tribunal bind sa plainte dem yóbbu gendarmerie wala nga yóbbu police wala nga yóbbu tribunal am nga sañ-sañ boobu waaw tribunal yi moom am na sañ-sañ wala comme gëm nga sa réew bay dem di porter sa justice su réew bay porter plainte waaye na nga gëm sa réew boobu bu la sa justice réew waaye nga dem wuy ji loolu kese la mais est-ce que justice bi tamit dinañ nangu plainte si kaw plainte parce que dañ ko porter plainte pare moom dafa def lu ne weng ñu porter ko plainte loolu am na ci droit contre plainte am na ci droit man mën nga ma plainte la da ngay gis dañuy am jafe-jafe dañuy xeex ma ak yow nga am certificat médical ma am certificat médical ñu xool mais ñan ñoo leen di séparer mooy juge yi magistrat yi loolu mooy seen liggéey Khadija ñoo dëggam sëñ Bass Bamba Xeel ñoo dëggam te benn dëgg moo war a am ñaari dëgg mënul am ñoom ñooy làqati ba xam ndax dëgg gii Khadija moo nekk ci dëgg wala sëñ Bass Bamba Xeel moo nekk ci dëgg nañu wóolu suñu justice réew mais tamit des fois magistrat ak juge tamit mu mel ne que ne dañuy féetewoo benn côté bu ñu la contre rek contre nañ parce que politique bi dafa am ay contraintes ci man loolu xalaatuma ko loolu magistrat bu ko def sa bopp nga ko def dafa ko nit ki ndax yàlla nee na attekat yi ñett lañu ñetti attekat moo am mais benn attekat bi benn bi sa maanaam mooy dem àjjana ñaari safara lañ jëm kii atte dëgg teg ko ci dëgg xam atte mën atte di attewu ci dëgg kooku bu dee àjjana la jëm ki nga xam ne xam na atte mën na atte di attewu lu ko neex bu dee safara la jëm ki nga xam ne mënul atte xamul atte maanaam di tañax rek di dem bu dee safara la jëm yàlla ko wax kon magistrat yi bu ñu defee bu dee seen bakkan wala xaalis jaral leen ñu àtte naka sunu noonu déedéet du ñëw kenn ñoom ak yàlla sunu borom te bis dina ñëw ñu jàkkaarloog yàlla sunu borom barki démb gis nga avocat buy plaider plein audience mu daanu dee kooku malaakal mawti fa la ko fekk dëgg la jël ko pour ana juge yi ana gendarme yi nekkoon ci buntu tribunal bi ñëpp nga fa ana procureur bi lu mu ci mën dara mënu ko ci dara mënuñu ko ci foo mën a nekk malaakal mawti bu la fa bëggee fekk la fa dëgg la kon nag ñoom dañuy dee magistrat yi dañuy dee avocat yi dañuy dee procureur yi dañuy dee ku xalaat nag bis dina ñëw ñu suul la sang la suul la wala ginnaaw ñëw togg ay ceeb bi neex boo toggee sa siège di àtte di nga àtte ci yoon kooku seen affaire la loolu la ñuy wax naan que ni ñetti fanu bàmmeel moom képp ku ko xalaatul ku nekk rek bun nga def lu la neex soo nekk sa àdduna mais ma gis que ni maître Ousmane Sonko dafa am ñaari soxna mais ki am ñaari soxna dara manqué ko ci këram est-ce que tamit bu génnee ci mbedd mi war naa xool leneen bañ koy tuumal ci yenn yi am nañu am ñeenti soxna ba pare ñoo gën a caga ñëpp am na ñoo xam ne am na ñeenti soxna te ñoo gën a caga ñëpp nit day doylu nit dafay doylu yaa ngi dégg dafa am loo xam ne boo ko xesee ba def sa bopp bii boo amoon junniy soxna du tee nga dem cagatu dëgg la yaa ngi dégg gi nga mbon moom mbon la rek dëgg la mbon moom bàyyiwul wàlliwu bàyyiwul kilifa bàyyiwul sëriñ bàyyiwul président bàyyiwul kenn boo xesee jël ak mbon gi nga doomu aadama moo wax la Khadija ni ko yàlla tëgge ku dul yonent bi am nga jikkoy caay-caay dëgg la am nga jikkoy bandi am nga jikko ju bon am nga jikkoy soxor ku dul yonent bi loolu moo taxoon yonent bi mu nekk xale yàlla yebal Jibril mu ñëw xar dënd bi mu nekk ak ay moroomam di fo yàlla yebal Jibril mu ñëw xar dënd bi raxase ko sam-sam feccil ci leer tàmbal ci muñ tàmbal ca ngëm ba pare nag ne ko demal nga woote génne benn lumb bu ñuul ci biir yoon ci dënn yonent bi lumb bu ñuul boobu nag ku dul yonent bi am nga ko moo tax nit di soxor moo tax nit di yore ju koy xaj ju koy mbaam da ngay dégg da ngay xaj lu maa la gën a xaj da ngay dof lu maa la gën a dof da ngay soxor lu maa la gën a soxor da ngay mbaam lu maa la gën a mbaam ndax am nga ko mais sa jëf ju baax mooy tax xaj bi du feeñ soxor bi du feeñ mbaam bi du feeñ dof bi du feeñ xam nga da ngay dégg da ngay dof lu maa la gën a dof dëgg la kon yow am nga dof ci biir mais dof googu nag sa jikko ju baax ji mooy muur sa dof jooju mais est-ce que tamit monsieur Ousmane Sonko takkal bi ñu ko takkal est-ce que tamit xel nangu na ko ndaxte moom buñ seetloo posé wu nu fi candidature présidentielle élèves yaak étudiants yaak ñëpp bëgg ko sopp ko est-ce que tamit moom bu xalaatee loolu noonu dina xalaat def lu ñaaw li tamit dama ne élèves yi ak étudiants yi élèves yi ak étudiants yi ànd ak yow taxul nga baax
ndax élèves yi ànd ak yow ak étudiants yi am na ñu bon. dëgg la. yaa ngi dégg. loolu du argument dama ne. nit dina juum kilifa yaa xam noo mën a toll di nga juum. juum googu nag moo tax ñu teg fi police teg fi gendarmerie teg fi tribunal boo juumee nga nangu ne maa juum lan la waroon a daan dina tuuti maanaam du nit ku taxaw ne man maa ko def damaa juum attekat boo ko wax dina dugal yërmande bu la woon tëj at mën na la tëj ñetti weer da ngay dimbale kii àtte dimbale kii enquête am nga ndax faute lu mu rëy rëy maanaam boo ko d'accordé maanaam boo ko avoué maanaam dina gën a oyofal say duma xam nga kon bu ñu jël cadre bi def ko foofu Ousmane Sonko nit la day def yëfi nit day juum day wax dëgg yaa ngi dégg xale yi ànd ak moom ak ñu ko wooteel ñoom ñëpp am nañ droit wooteel ko waaye ñu ko wooteel Idrissa Seck moo ko raw Idrissa Seck moo raw Ousmane Sonko moo tegoon ci ginnaaw Macky Sall xam nga léegi yooyu su amee dañuy teey nee naa la dëgg su coow bare rek dëgg réer dëgg la nañ lii coow di ko indi xam nga ci suba yaa ngi gis buntu kër Ousmane Sonko ma nga fees dell ak ay nit léegi soo xoolee télé bi léegi gisutoo fa kenn ana ñu doon taxaw gis naa fa benn waay mu taxaw xam nga di tëkku sëñ Bassirou Gueye naan ko dinaa ñëw ci yow ci baatin dinaa xeexal yow ci baatin Macky Sall dina xeexal yow ci baatin di wax yaa ngi dégg di wax bay tudd Serigne Touba ma koy xamal ne ko kooku doon wax di tudd Serigne Touba naan waxaane akkan la lay jàngal Macky Sall Serigne Touba mi nga xam ne moom la doon tudd foofu di tudd xasaayit bu sëñ Bamba bind sëñ Bamba bi ñu ko convoqué dafa dem bi ko tubaab bi convoqué ndax dafa dem wuy ji tubaab bi jàpp ko yóbbu ko tukkee ak moom fu ne mu dugg fa ak moom sëñ Bamba ne pat xam ne moom mooy am ndam gis nga soo xamee ne yaa am ndam doo ragal police dëgg la doo ragal kaso doo ragal ñu tëj la ndax tëj moom tëj rek a ci tegu ku la tëj dina la tëj. mais tamit est-ce que tamit jotul tamit ñi nga xamante ne ñoo yor salle de massage ñu xoolal seen bopp parce que des fois dafay am ay jigéen ñi nga xamante ne ñu xamee ne autorité nga ñu bëgg laa yàq dañ lay provoquer te góor la mën a doon tamit. ñi nga salle de massage yi. kilifa waxuma sax kilifa. kenn waru faa dem ndax yu ci bëri maanaam yu ci bëri cagatu la. yu ci bëri dañuy jaay seen bopp. maanaam dañ koy mbubboo nii rek am na nag salle massage yu normal salle massage boo dem fekk fa ay góor ak ay jigéen góor ña ca góor ña jigéen ña si jigéen ña. mooy yoon waaye salle massage boo xam ne da ngay fekk jigéen ju ne faaj ak ginnaawam paccal sol sipp bu sipp bu xam ne ci óomam la yem maanaam jekk nga ñëw ñu ne la dugal ak moom ci néeg bi demal maase ko mu summi góor di ko diw di ko raay loolu yëfu caga la yëfu caga la xoolal dañuy jaay seen bopp ak massage simple ak massage complet lan mooy massage complet ak massage simple caga déguisé la ñuy def dañuy cagatu déguisé ko ndax massage bi ab kilifa warul dem ca yooya kilifa boo ñëwee salaamaaleykum dama bëgg a massé wu ñu ne la ñu ne Pambu acca demal nga massé ko bu nekk jigéen la ñu ne ko Xadija demal nga massé ko loolu mooy dëgg la waaye jigéen nu muy diwoo góor jigéen nu muy futtee góor ba pare di ko diw di ko raay di ko bësal ay waaye yow ma ne caga la ñu nañ tëj seen saal yii doy na waar nañ tëj seen saal yii te wala ñu wut si ay carte di jaay seen bopp kilifa gu nar a tekki dara kilifa gu bëgg dara du dem salle massage yi man de Ousmane Sonko moo ma ëpp maqaama yaa ngi dégg moo ma ëpp tur moo ma ëpp daraja waaye man ñu jomb naa dem ci massage yi salle de massage yi ñu ma koy defal dëgg la man damay defar ay massage di ko jaay damay defar ay massage di ko jaay ci garabu olof yi ak karité ak ay garabu olof yi foo ko diw mu dañ mais dama daan la am bu njëkk ba dama daan ku ñëw daan la massé yow yaa leen daan massé non man musuma massé kenn yaa ngi dégg man daal su may massé sama jabar lay massé fu ma neex ma dugg ruq bu ma neex ma massé la fa sama jabar daal bu yaramam méttee nga sumeeku nu ko neen juróom bu ko neexee maa ngi moom ñu tëju ci néeg bi ma diwal ko fu mu bëgg ba pare am ci tuyaaba am na solo mais damay ñëw former ay jigéen former ay góor bu góor ñëwee ma ne ko dem duggal saal bee du ñu bokk sax saal dëgg la duggal saal góor ñi fee mooy yoon mu dem ñu maase ko ba muy bëgg a dee bu jigéen ñëwee ñu ne ko duggal saalu jigéen ñi mu ñu maase ko ba mu doyal mu jigéen nag loolu lépp sonal ma léeg-léeg nga fi ñëw naan sëñ Bass laa bëgg mu maase ko
ma ne ko man kenn laay maase muy sama jabar léegi koo xam ne day ñëw toog ñu war koo maase mu ne man maa koy maase ma ne ko man doo maase kenn man sama jabar rek laay maase wallaay ndeysaan yaa ngi dégg sama jabar laay maase ba pare am ci tuyaaba dëgg la fu la neex diwu fu la neex dugg dëgg la raayal fu la neex dëgg la xam nga boo neex nga def massage simple boo neex nga def massage spécial complet tey tuyaaba rek nga ciy jëlee dëgg la dëgg la waaye xale bu tuuti ne faaj sumee ko jël sa betam teg fii du yoon de ñu ne góor demal diw ko du yoon de parce que sax da du loolu borom bi subhanahu wa taala dafa wax ni la takribu sina bu laal bu jege papa parce que waxtaan bi neex na lool mais foog mu dugg service commercial génn bu ko defee ñu wéyal waxtaan bi képp ki nga xamante ni am nga loo bëgg fësal ba mu leer nañi wa àdduna wërngal képp teg ci seen bët da ngay daal di daw seeti waa Xew TV boo dawee seeti waa Xew TV dinañ la ko fësal te doo ci am dara lu la metti que ça soit ka nekk ci bureau ba ka nekk ca marché ba ki nga xamante ni moo nekk ci école ba ak lépp loo yor bëgg ñu fësal ko boo ko indi Xew TV dinañ la ko fësal ba mu fës te doo ci am dara lu la metti képp ki nga xamante ni nag bëgg nga jàkkaarloo ak waa Xew TV mën nga leen a woo ci 76 594 49 40 76 594 49 40 boo woowee waa Xew TV rek incha allah rabbi dinañ la accueillir dalal la waxtaan ak yow liggéeyee la liggéey bi nga bëgg te doo ci gis dara lu la metti ba tey nag képp ki nga xamante ni rek dafa bëgg di am suñu ay vidéo lépp lu Xew TV liggéey rek nga jot ci te doo ci sonn da ngay daal di daw rek YouTube tàpp Xew TV boo tàppee Xew TV incha allah lépp lu Xew TV liggéey rek da nga ci jot incha allah kenn du la ko nettali Papa Bass ñu daal di dikkat ci waxtaan bi mu mel ni que ni nag Ousmane Sonko dafa wax que ni Macky ak ministre bi ak procureur bi lépp li nga xamante ne dafa dal ni ci lépp li nga xamante ne dafa dal ci kawam ñoom ñoo nekk ci ginnaawam. xam nga li ñu war a bàyyi mooy maanaam lu xew ñu ne Macky Sall wala ñu ne procureur Serigne Bassirou Gueye la wala ñu ne ministre de l'intérieur dañu bàyyi loolu nga coow lii yoonu Macky Sall nekku ci gisaguñ ko boog mën na cee nekk waaye gisaguñu lu war a tax ñu naan Macky Sall coow li mi ngi ci waxuñu waxi politique lii du mbirum politique mbiru viol la mbiru da laa jiiñ tëddee ab jigéen te neexu ko da la ko ji laqati loolu bala nga cee dugal ay Macky Sall nañ bàyyi ku fase sa jabar ne Macky Sall la ku amul dépense ne Macky Sall la ku mandi laxal xëy suba laxal say laxal ñu lan moo tax nga mandi nga ne Macky Sall ku ëmb ne Macky Sall ku biiral ne Macky Sall ku violé ne Macky Sall nañ bàyyi loolu mais njiitu réew moo mel noonu déedéet njiitu réew dafa am loo xam ne gi nga mbir mi mbirum politique dafa am mbirum dundu doomu aadama yoonu Macky Sall nekkul ci gisaguñ ko bokk amul kenn ku mën a yëkkati sa loxo ne Macky Sall wax na ci wala def na ci bañ na ko waa kër Macky Sall gisoo ci kenn ku wax ñëpp a ngi ne patt noppi bàyyi mbireeg yoon Sénégal gisoo kenn ku wax mais yuuxu war naa sànq ci suba gi gars yi dañoo xëy kër Ousmane Sonko fees fa dell di yuuxu naan suñu bakkan lañ ci teg demal buntu kër ga gisoo fa kenn dëgg la Sénégal dañ lay guuble dañ lay wutal fasu naaru góor te kenn du la guuble soob rek la ñu mën gi nga borom mbaxane yi xonq yi dëgg la fu ne tëll raxas ko ba mu set wicc amul kenn ku Ousmane Sonko jaral bakkanam amul kenn ku Idrissa Seck jaral bakkanam amul ku kenn Macky Sall jaral bakkanam ndax ku ci dee da ngay pef ku ci dee di nga layoo yàlla dama ne Ousmane Sonko dañ koo tuumaal na dem wu layal boppam defuma dañ maa tuumaal ñu xool bu dee dëgg la ñu jàpp ko bu dul dëgg ñu bàyyi ko mu dem ñibbi mais est-ce que tamit ñim ci souligné bu nekkoon laaluñu ci est-ce que tamit dinañ leen ci boole ku ci mel ni procureur Bassirou Gueye ak ministère de l'intérieur su ma lay delloo laaj boobu lu ci dégg procureur ma wax ci wala suñu maanaam ministre de l'intérieur dégg nga non Macky Sall dégg nga mu wax ci lu ko ñu ci yoonam lu ci yoonu Macky Sall mais lu tax moom mu jëlaat tuuma bi teg ko ci kaw Macky Sall ak ma ne tuuma duñ la ko tuumaal gis nga buñ la lonkee tuumaal fexee si ba lonkati tuuma bu bala ngaa tuumaal keneen yaa ngi dégg fi mu ne nii dafa war a na génn ay preuve yoo xam ne deful loolu moo nag fi mu ne nii Ousmane Sonko xam nga lan la attaqué yi waratu ko défense rek moo ko war gis nga léeg-léeg attaqué du la war dafa am jamonoy attaqué comme ni mu doon def ci 94 milliards yi ci pétrole beeg Franck Timis ak affaire yooyu loolu jamono jooju da doon attaqué teg ay feuilles yu bëri di attaqué léegi nag défendre moo ko war ndax fukk nañu ay jaaxam ñaari yoon nga kay bu ñu fukkee say jaax nga bañ encaissé lu bëri da ngay défense da ngay génn attaquant yi dugal défense Ousmane Sonko lii muy def nii attaque bii du problème am défense mooy problème na défendre boppam bala ñu ko dugal ci kaaf gi mais yi muy def nii wax naa la buntu këram ci suba def fees dell heure bi boo fa demee ma nga mel ni tama sànqal gisoo fa kenn ndax gars yi dañuy sóob suñu bakkan lañ ci teg duñ ko yóbbu duñ ko nangam waaye gi nga borom mbaxane yu xonq yi
ku ñu bëgg a jël si dañ la yóbbu. mu ngi noonu comme mel ni ba mbir mi xew ba tey rek dëkk bi dafa tàng jër ndax am nga xamante ne dañu fonk Ousmane Sonko bëgg ko lool fépp foo sànni mbaarta rek day daal di tàkk bu nekkoon am nga conseil bi nga xamante ne yaa ngi koy jox Ousmane Sonko ak ñi ko wër lan lay doon. dëkk bi bu tàngoon fii nga toog def émission doo ko def émission dëkk bi tàngul nit ñaa ngi def émission naan seen café Touba naan seen ataaya Ousmane Sonko bu ñu ko jàppee dañuy naan suñu kaas dañuy naan ataaya añ reer ba suur buñ ko bàyyee dañuy naan ataaya añ reer ba suur fii kenn mënu fee tere reer kenn fii kenn mënu fee tere añ kenn dëkk bi tàngul dara newul ci dëkk bi dañ koo jiiñ conseil bi ma koy jox dañ koo jiiñ ña dem wuy ji bu demee mu layal boppam wut ay avocat yu tàng jër ñu layal ko ba mu nekk ci dëgg Idrissa Seck bi ko Ablaye Wade dee ciix yóbbu ca kaso ba ne dafa sàcc xaalis sàcc de kees yi dafa jël nangami milliards dañ koo jël yóbbu kaso ba mu demee taxaw ci yoon ñu bàyyi ko ba pare non-lieu total lañ ko defal maanaam ñu ko jàppoon juge dañ koo seetal ne Idrissa Seck deful dara te dem na kaso juróom-ñetti weer ab politicien waru ragal kaso yaa ngi dégg ndax ñoom kaso ba moom maanaam seen yoon la ndax tuuma dafa yàgg ci politique. dëgg la mais lii problème li ma koy conseillé da dem wuy ji bu dee ñii mu Sénégal yi muy déglu lii. xam nga démb wax na benn wax boo xam ne kilifa ko wax. dëgg la nee na bu ñëwee di ma jël si maanaam nañ jéggu seen kaw nañ indi rapport de force nañ indi doole. nañ fayantoo ak ñoom. alkaati yi mun ngaa fayantoo ak ñoom. borom mbaxane xonq yi. mun ngaa fayantoo ak ñoom. xam nga. défense bi mu war a def li mu war a jël. benn mu jiital yàlla. bu dee def na mu jiital yàlla. bu defulee mu jiital yàlla. loolu la war a njëkk a def. kon nag sama papa mu mel ni waa si ñu ngi may xamal que ni li ñu amoon ci temps jeex na n'empêche que bi waxtaan bi moom dafa neex loolu te xóot foo ci bu fu nekk rek doo fa doyal mais dama lay daal di bàyyi nga tàggatoo ak mbokk téléspectateurs yi nga xamante ne ñoo ñuy seetaan. li may tàggatoo daal mooy. bu dee Ousmane Sonko ñi ngi xippi suñu ba toog di xool. bu dee Ousmane Sonko moo def. chef de quartier dootu ko doon Sénégal. jaratu la tudd sax wontuma la bu dee moo def na dem ba Burkina Faso wut fa kër toog fa bu dee moo def ndax yaakaar gi xale yi teg ci moom yaakaar gi Sénégal yi teg ci moom ñu ne dafa ëmbal mu nekk dëgg na dem yoonam bu dee nag du dëgg Ousmane Sonko maa ngi ànd ak moom bu dee du dëgg maa ngi ànd ak moom ak lépp lu ma am bu dee tuuma bii dañ ko tuumaal te du dëgg maa ngi ànd ak moom ak lépp lu ma am mais bu dee dëgg la moom fu mu teg tànkam wax dinaa fa teg tànkam xamal leen kii bu leen ko wooteel kii baaxul dëgg la foofu mooy sama kii néew ma nag moo def ànduma ak Ousmane Sonko contre wu ma ko néew ma moo def néew ma deful ànduma ak Macky Sall ànduma ak Idrissa Seck ànduma ak kenn ci coow lii néew ku ma tegal kaa bi du ma waat ne moo def waaye ku ma tegal kaa bi du ma waat ne deful foofu laa sama position foofu la nekk. macha allah waa wax ji nag ni nga ko dégg ni ma koy waxee. man soo ma laajee li ma gëm moom laay wax. dëgg la gëwu ma ne moo def waaye weddiwu ma ne moo def. dëgg la léegi nag bu nu demee nag ba attekat yi taxaw ne moo def. bu boobaa am dinaa am beneen position. bu dee atte nañ ko ne deful. bu boobaa dinaa taxawee nee waaye daal yàlla ci yàlla bàyyi. ba coow li leer. li ci nekk nag mooy coow su baree dëgg dafay réer. dëgg la kon nag nañu wàññi coow li. dëgg la ñëpp toog seen kër. dëgg la moom min ne. moom moo violé. mu dem wuy ji. ndax Idrissa Seck kenn woo ko. keroog bi Macky Ousmane Sonko bi muy dem kër bi muy dem di maase wu ji. Macky Sall mën këram toog. yëgu ci dara. procureur mën këram toog. ministre de l'Intérieur demul maase wu ji. moom mi dem maase wu ji nag ba ñu jiñ ko lii na taxaw laqati wan nit ñi ne leen damaa dem rek ñu maase moom a gën dem ñibbi. moom loolu Ousmane Sonko la war. léegi nag yàlla moo xam. gaw ma ne moo def weddiwu ma ne deful. li ci kanam rawuli bët. nañ dem ànduma kenn nag. waa kon Ousmane Sonko nag ku wax ñu saaga la. wala ñu wax la lu bon. man awma lu ma ciy tiit awma lu ma ciy ragal. dàq ñu maa wax lu bon dàq ñu maa man du ma saaga waaye naa la teg foo xam ne. naa la teg foo xam ne dootoo tontu. duñ yegg foofu sa yaa ngi dégg l'essentiel ànduma ak Ousmane Sonko contre lu ma ko. dëgg la li ma bëgg daal mooy. ku ñu war a jiite. na nekk nit ku set. ñun mën nañoo tilim. mais ñi ñuy jiite nañ set. dëgg la. ba nga xam ne kenn du leen topp ci dara. dëgg la loolu moo doon waxtaan bi di sant bu baax di gërëm ñëpp. di baal àq ñëpp di baal àq ñëpp ñuy ñaan Sénégal yàlla fi yàlla dolli jàmm. ndax am na jàmm yàlla fi yàlla dolli jàmm. amiin amiin kooku loolu nekkoon ay kàddu Serigne Bass Bamba Xewal ñu koy jaajëfal bu baax a baax doon leen wax rek tey moo nekkoon suñu gànnu Xewal matinal di ko jaajëfal bu baax a baax di ko ñaanal yàlla nag wax ak wax le kàtt nag man gudd fan ci baax ki Nabi Moustapha sallallahu alayhi wa sallam di jaajëfal bu baax nag équipe technique bi yëpp parce que liggéey bi moom bu yemboo ba mel ni mu war a mel équipe technique bi ñoo si jàpp ko ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax ku ci mel ni Ndeye Diiti Njaay suñu cameraman bu ñaawal boobu yàgg saw sama sax boobu macha allah moom da koy jaajëfal di jaajëfal bu baax a baax bira di sant ñëpp di gërëm ñëpp te leen di jox dig daje rek bu beneen yoon incha allah